Assalamu alaikum wa rahmatullah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. mbokk yi tey ma bëggoon a waxtaan ak suñ mbokki jigéen yi ne ci néegi sëy tawaar fakallaahu bëri na ay femmes yu jàmbaar yoo xam ne topp yàlla ak mottali seen diine rek a leen tax a jóg muy lu may rafetlu lool ndax góor gu ne war ngaa fexe tànnal say doom yaay yu baax fi jamono tollu xol yi xëy na yi emuñ ba tax na am na si femmes yi ñoo xam ne daanaka mën nañ ne sëy taxul leen a jóg jigéen ju baax buy sëy day yaatal xolam te saxoo muñ bu la yàlla baaxee borom kët muy jéem te xëy na poosam xóotut war nga ko mën a suturaal doy lool li ngeen xam gis naa ci femme yu gàtt xel yoo xam ne benn yërmande xamuñ ko ready-made rek kenn nangu cee sonna yoo ñàq ko man nag li ma gëm mooy góor a war a xamee kët ndax loolu la ñu diine ji sant waaye am na ndaanaan yoo xam ne xaaruñ jëkkër ju génnee jox leen nit ki moom boo fa doxee tuuti rek man nga am as tuut loo dencal sa bopp góor gu lee fajal sa soxla yëpp moom mënoo ko fee xam loolu moom bu xeboo nga xam ko bu fekkee ne loolu lam la wax balam laa takk it fay fen yéen seen soxla yi kenn xàttanu ko man dépassu kër gi rek génni ko ni muy boyalee suma xol bi maa yàlla rek a ko xam nga ñëw bugguma see tegal ay baagi Louis Vuitton loolu kay bu demee ba di xam poson ma dee noppalu nga miraas ma am na femme yoo xam ne fa mel ni seen xel yi fañ ci toog sago daal dara lañ cee xamul boo fi dof-dofloo na ba tas sa sëy bi di dundee yaakaar ne danga ko nooyalee ji feneen dana la wex xat ñemelu ndoxee ba dee àdduna bi mel ni fa yombee noonu nga defee ne noflaay fa xam fen ngay gëtëgal noonu rek xaay bi jóge asamaan di jóoru sa kaw fu mu ne nii dëkk bi baadoola yi kenn mënu fee xam jabar femme bu dem ba xaw a mag commencé rafet rek firi bët man I have standards fitna wi yëpp affaireu net moo leen ko teg Facebook bi la jongo may ne ci ku ne sàññaaral ay daba def netaal dugal ci di wane sa wësëg yow it ngay dof bu àdduna jiital gis loolu bugg a ñëw teg sa jëkkër lu mu xàttanul Modou Diop de jabaram tuuti konoon duma ko xaamee mu ngi leer de te dafa mel ni temps yi Tesla la dee dawal man nan nga may tëkkalee Modou Diop ne ci réewi tubaab yi di jaay dorog man may taalibi ne ci tant yi di foraatu nga taxaw fa naan man ay wish ma amoon loolu lan mooy wish boo ko wishee nga xemali ko sa dënn bi bañ koo yebli net bi femme yooyu nga ciy gis ñu naan di jaay lu xamul dara neexu ci dëgg ku fi dund am na lu la jaaxal ñëppay coono bu loolu yëpp na passé yéen ndongo yi ngeen dimbali ñu bàyyi mën a fen jamono bi nga koy neexal takkagoo fu ni nga ko daan yóbbu ngeen di tëlante di def ba mu baax kon boo demee ba takk fexeel sax si ndax loolu nga ko gëmloo xoon boo amul dara ne ko awma dara rek bu la mënee bugg ci loolu ngeen dem waaye ne fa di fen naan su ma la takkee moom dañoo over dallu sax comme ay vacation yu nii mun nañoo doxantu boori Paris xam nga yooyu noonu after nii sax jaar noonu dugga Rome explore yaa mën a duul yow kenn nga xam passé Dakar ba naan danga ko yóbbu Paris ñàkk classe baaxut dee leen di wax lu ngeen mën a continuer yan nañu yàlla dolli wërsëg xiir ñu si boppam mais ñu xoli muñ bu ko defee ñu emale kàddu yi foofu allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan wa anta taj'alul hazna iza shi'ta sahlan jërë ngeen jëf mbokk yi ba beneen yoon insha allah boy waaye 2000 likes jëfewut de boy da ngeen ma dee fay de let me read some comments foog naa lii laa war di def like extras. Let me go to episode 18 comments. Somebody like hate comments but like very few though. I'm got a couple of self-hating trolls. Bro, I love my Senegalese fans, bro. Paki Mosise, you is a good digger. Sukai Ibrahim, Basu Sose, yeah. Abu Bakar Jeng, Mohammed Faye, the best rose I've ever watched, yeah. Fana Sise, yeah, she's a true fan. What IG, Ayate, I wish you speedy recovery, bro. Thanks. Hey man, that's my dumb Bai. Mohammed Onyang. Abdullah Njai, the goat is the greatest of all time. That was too harsh. Bro, I know. For real, you're a goat, greatest of all time. You're like I'm telling Bini in the Gambia. That's Ahad Njai. Mustafa Cham, you is a goat. Alex Gay, Istagaras. Ahmad Cham, hey. Malik Sob, Modu G, Zumbi. Alaji M.A. Jallo, yeah, this guy is also a true fan, I suppose. Sick for 2 weeks, huh? And now virus better don't test it. Mohammed A. Seka. Can never get enough of you. Speedy recovery, bro. Yeah, man. Black Palms. Bro, I'm a little mom, I swear. Yeah.
Ada Drame. Zainab Ka. That's my cousin. Yeah, mom, she's extra. But Samba, yeah. But is my guy. But is always commenting. It's very my man, that's my guy. He's also a YouTuber, a Gambian YouTuber, you know. I will read some more next video probably, but yeah. I think I should be doing this. It's fun. Shit. Alright, man.